sortie muy événement religieux yi communication bi nga xam ne kilifa yi diine war nañ ko opté ñenn nat bokk ci ñoom day mel ni événement religieux yi bu jàllee lañ cay wax ci wàllum politique dafay ëpp ba des fois politique population bi duñ ko mën a recevoir que ne kilifa diine sax war na discours bi. waaw dëgg la dontalee bala ñoo ñëw foofu neewoon naa am na wax joo xam ne sama baay moo ma ko nettali fekk baayam yebaloon ko foofu ci sëñ Tuubaa boobu mi ngi njaareem mu doon weeru koor woowu nag am ñoo xam ne bu ñu waxee ne gis nañu weer wi dañoo daal di woor di ko sëñ bi yégee mooy leen nañu wari ba ci ëllëg sañu door a woor sama baay na ne bi mu ñëwee mu wax ci ak moom mu ne ko la yàlla wax rek balaa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka mu ne ko li jiitu keef gi yëpp bàyyi nañ leen ko waaye keef gi nañ ñu ko bàyyi bu ñu yoree keef gi lépp dox te mooy keefu yuhakkimuuka anta il faut que fas ak fecc le dernier moom moo war a ñëw ci kilifa ak diine yi la ko jiitu yoonam néew ci waaw foofu la affaire bi nekk ndax nit ñu am njiit nga xam ne boo leen laajee ñu ne laajal suñ njiit bu leen seen njiit ne jóg leen ñu jóg ñooñu kenn mënu leen dara waaye mbooloo moo xam ne dañoo mel ni ay xar yu rëcc duñ seen mbir du mujj fenn ak luñ bari bari dëgg la waaw léegi nag ci xeex boobu moo indi ñi nga xam ne tey boromi alal lañ te la ci ëpp seen alal lewul ñuy ñëw di ko jéem a lewalee ci barabi diine ji fa nit ñi waroon a toroxlu di seen xel dellu ci alaaxira dellu ci bàmmeel dellu ci yàlla dellu ci bañ fi neegul dellu ci bañ fi gënee maanaam duñ fi nee lépp ñu boole ko def ko leen di toroxlu ci yàlla di jéglu ndax bis yi diine yëpp bis yi njéggalu la léegi nag jéggalootuñ dañuy pàkkar ñi waaw buñ pàkkar ñee waa Brésil pàkkar ñi est-ce que tanantee nañ tananteetuñ foofu laa doon visé maanaam dama ne pàkkar ñi ca sa barga waaye nag jéggalu ca barab ba léegi nag bu dee dañoo dem ci barab bi def ko pàkkar ñi kaay kon lépp pàkkar ñi kaay kon seytaane gañe na te tubaab bi duñ dara lu may xisbu seytaan duñ dara lu dul loolu kon nag ndax nasaara bi sëñ bi di bind moog lan saar benn baat lañ waaye benn jullit nangu ñu def la nasaara waaye nangu ñu def la lan saar waaw nasara yansuru nasran fa huwa naasirun même Seydou yonent yàlla Isa am naasira lañ ko daan wax borom ki dëkk naasira dëkk ab dëkk la yonent bi ñu ko dimbali ñu tuddee lansaar ok kon nag lansaar mooy ñi dimbali yàlla pour yàlla dimbalee leen in tansurullah yansurkum nu mu leen di dimbalee yawma yaati kullu unaasin bi imaamihim sëriñ bi ci Kaolack wala Touba wala Tiwaawan moom mooy imaamihim loolu lañ war a comprendre jullit bu manqué ilimaam manqué lépp moo oto bu manqué clé ñooyam boo yorul clé bi rek yoroo dara mën nga yore oto bi yëpp yoroo dara donc ce qui est important mooy yonent Yàlla Isaa waxoon na ko ne il faut chasser les marchands du temple dañ daan toog ci biir jàkka ji bëgg a julli coowal jaay maag jëndal ak nangam ak ñi ngay pàkkar ñi ngay publicité bee gën mu ne génne leen commerçant yi marchand yi ci jàkka ji ndax julli gi mën a sell loolu moo fi nekk ba tey ñaari junne après yonent Yàlla Isaa mooy ñoom fi mu ne ñi ngi bëgg fa ñu waroon a déglu sëñ Muntaxa ñoom la ñuy déglu lu ñuy déglu ndaw si ñawam bi takkaayam bi dàllam bi géwél bi koy tagg loolu warutoon nekk ci bés boobu am na bésam waaw
kenn ku ne da nga am bésu takk wala bésu ngénte wala beneen boo xam ne yow rek la mën nga faa def la ngay wax waaye wax dëgg yàlla tànqal nañ ñu bés bi nga xam ne ñëpp a ngi déglu ba Amérique ba Japon di déglu sëriñ bi waxul dara ndax bàyyiwuñ ko moo xala la mu wax jotliwuñ ko moom boobu dañoo waroon rek caméra bi ne jàkk sëñ bi même ñi ñëw di nuyoo ñaan Jóob la Njaay la nangam ñu dem ko ñu loolu sax njàngatang ci biir waaye dañoo effacé sëriñ bi def ko écran plat jël affaire bi jublee ko fële léegi caméra bii tey fii ñu toog nii rek buñ ko jublee woon fee kon danañ dégg benn débat ok ñoom nag dañoo toxal caméra bi yóbbu ko derrière la caméra ñooñu waruñoo génn ci caméra bi waruñoo génn ci wax ji ndax ñoom nañ doxalee mooy anti diine te mooy wonewu ne yëf yi àddina bi la te àddina bi ñoo ci daan déedéet ñi daan ci àddina bëriwul lu ñu daanee ci àllaaxira bés bi beru toroxlu la te pencam yàlla ñëpp ay génnee yarami neen ba nga xam lañ doon dara jawoo kenn yoratu ko kenn amatul takaay boo takk kenn amatul jabar joo affiché kenn amatul jëkkër joo naan moo rafet ak yooyu yëpp donc yëf yi ci foofu rek la ne mooy lu ne am na palaasam ci misaal Youssou Ndour am na benn woy bu mu woy boo xam ne man xawma lu tere mu dindi ko gannaaw xas na ko ba def te mooy woy woo xam ne moom ay kon ñaari góor lañ te ñi ngi woyante mbëggeel ni ki nit di woyee ki mu sopp di ko woyee jabaram di ko woyee ki mu bëgg a takk wala yu demee noonu moom na ñu takk ki naa ko sama xol bi yaa ci ne bu ma loolu wóoree lu ma song daan ko ku ci nekk ma nga naan yaa tax lu ma song daan ko mais loolu góorewul woy wi ñu woy itam na góoree loolu ci li ñu war a wax la bokk kay donc yëf yooyu dafa bëri dafa dégg nga xam nga réew mi da nga dem ba gis ne fii ci avenue Lamine Gueye am na fa jàkka joo xam ne mi ngi julli ci baar bi donc ñii dañ ñëw romb jàkka ji dugg ci baar bi di màndi xaw ma nag na am ñu génne ca baar ba màndi ñëw julli seen bi maanaam façon bu ne ñi ngi koy harceler diine ji mais li gën a am solo mooy lii nga xam ne réew mi ñi ngi commencé ay mbooloo di ñeme di génn di défier état bi di défier président bi di défier gouvernement bi na am ñu ñemee noonu di génn di défier nag ngir diine ji ndax diine ji bala moo nekk laata nekk diine yàlla diine nit ñi la ndax yàlla du gañe dara du perte dara dëgg la waaye nit ñi ñoo ci mën a jaaree kowe wala ñu jaaree ci suufe buñ ko seetaanee nag bañ jëmale ko ci ay kumpaaki kankurang duñ ci jëlee dara nañ ko jëmalee ci jàkka yeeg jumaa yeeg daara yeeg jàngkaayu alxuraan yi yëf yi jub aw yoon ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne dañu togg ndogu li fekk ñi ngi woor dëgg la kuy togg ndogu te mu woor dangaa not sa bakkan moo tax dëgg la loolu la dëgg la jërëjëf docteur ñu